xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jaamu seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit dal di nekk rakk ci président Macky Sall ginnaaw ba nguur gi jëlee ndogal à travers société bi di SOGEPA dal di jox akub sommation 52 familles yu yeewoo ci cité Faye Sall daal di leen di xamal que ne fii ak mois d'août nañ daal di bàyyeekoo ci kër yiñ daal di nekk ci cité boobee ndax kër yooyee état bu Sénégal moom moo ko daal di moom ci patrimoine bâti de l'état la daal di bokk. si li ni mel nag daa am ay rumeur yu fësoon na daal di siy boole Alioune Sall daal di wax que ne ci 52 familles yooyee état bi war a génnee si la daal di bokk. si li ni mel nag kii di Alioune Sall yëkkati na ay kàddu daal di ciy àddu kii di Alioune Sall ne dëgg la naam moom amoon na kër ci foofee di cité Faye Sall ne tamit dëkkoon na foofee ci cité Faye Sall waaye ne nag yàgg na lool ba mu jógee foofee di cité Faye Sall ne kër gam dëkkoon na dañ koo jëloon na jébbaloon ko Maguette Sène mi nga xam ne actuel député la biir assemblée nationale la waaye tamit nekk actuel maire ca Malicounda. donc ne xibaar yuñ fësal daal di wax que ne moom ci 52 familles yu ñu war a génnee en mois d'août ci cité Faye Sall la daal di bokk ne xibaar yooyee daraa ci amut. kàddu yi ni mel la kii di Alioune Sall di ancien maire bu Guédiawaye waaye tamit di rakk président Macky Sall yëkkati daal di koy jëmale ci rumeur yu doon wax que ne si 52 familles ñu war a génnee ci cité Faye Sall la daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.